naa la lislaam ñoŋeel gi mu ñoŋeel der bañ yàq ko ndax koo yàq deram rey nga ko moo waral mu xaraamal xaste ba yoonal ca ne ku xaste ñeenti sarta yi dëppoo ci yow ma waxoon la ko démb juróomi sarta yi dëppoo ci ki ngay xas nañ la caw juróom ñetti fukki yar ma ne ñuy xaste ka yàq der yi su fekkoon ne tey dañ leen a caw ñii dese gannaaw dootul bëreeti loolu lépp nag yàlla dara taxut mu yoonal ko lu dul ñoŋeel der yi tey nag damay ñëw ci yow ci xaddu saraxati xaddu saraxa gétteenu sàcc ak sàcc ndax yàlla noonu mu ñoŋeelee der yi ni la ñoŋeelee xalal yi te waxoon na la maqaasidul xamsa ne l'islam projet de société la dafa ñëw ngir wattu der yi moo tax mu xaraamal xaste ñëw ngir wattu askan yi moo tax mu xaraamal njaaloo ñëw tamit ngir wattu kal yi moo tax mu xaraamal naan sàngara dorogewu ñëw tamit ngir wattu xalal yi moo tax mu xaraamal sàcc googu nag lay ñëw tey di la ci wax te mu bari lool ci suñ jamono ji dem nañ ba mel ni sax nit ñi sàccatuñ mais dañuy siiw armée wu rek ak seeni ngànnaay songab dëkk suuru borom xalal ya bu ñu xawee riposte di bañ lañ leen di laaj bu ñu amul sens ñi faat seen bakkan ba jël xalali jàmbur rek doy na mbugal doy na ñaawteef doy na bakkaar tofal ca di ko mbugal mbaa ngay faat bakkanam nag boo xamoon la la cay xaar ëllëg luñ la ko man di jaayee du la ko jaral ndax mbugalam yàlla mu dul dakkati moo xam ne mitit wa amul wenn làmmiñ wu ko mën a melal mi ngi sa kanam di la xaar yow mii di nangu xalali jàmbur yi di ko sàcc wala ngay jaay doole ak yow mii di faat bakkanu jàmbur yi ak yow mii nekk ndeyu sàcc ba buñ sàccee dara buñ la gisee nga mën a taxaw identifier càcc ga wane ne fekkee dañoo dagg buum nga équipe sàngama ko sàcc su fekkee dañ koy xewi équipe sàngama ko sàcc su fekkee dañ koo jëlee ca baat ba équipe sàngama ko sàcc nga sañane buñ la joxee nangam man ngaa feeñal sàcc ga yow tamit nga gëm ne genn wàll kasaara gën kasaara gu mag ndax dangaa loru ba tax nga joxe ca la nga ca joxe bu yow mal xiyaamee ab denc la ka sàccoo nag nday sàccee yëpp dañ leen ko xen buy aw fas yonantu bi nañuy xenu ko muy ñaxal ci seen kaw bopp ya péncam yàlla mi yëpp jàkkaarloog ñoom buy aw nag ñi xenu ko muy naññ buy ab gëléem ñi xenu ko muy ŋaax wala muy bëmm buy tabaarakallaahu am mbaam nga sàcc ko ma ngay ŋaax muy bëy wala xar ya ma ngay meen muy ganaar ya ma ngay sab muy ab oto ma ngay ralentir muy keesu saret gal yépp moo tax alquran wa man yaxlul yati bima xalla yawmal qiyaamati loolu nag ku ko xam wallaay du gënde sa àdduna ca àllaaxira Sëriñ Tuubaa Xaadimu Rasuul dafa daan wax ne ku jëndee sa àdduna sa àllaaxira jëndee nga lëndëm ci leer te man baa a nuuran bi du jaa fa sa yëndëm kon nag ak càccangoog ñoŋe la alal yee tax yàlla xaraamal sàcc xaraamal fëkk
xaraamal takku xaraamal riba xaraamal nger xaraamal njar soow mi ak ndox mi di ko jaayee prix bu njarut xaraamal mës-mësal ci natt xaraamal maanaam timit ak pertal ci peese xaraamal ak xor yi leen yëpp li tax yàlla xaraamal ko mooy wattu xalal yi xalal dafa foor koo jël xalalam ray nga ko ndax yàlla nee na seen ak dund mi ngi xaju woo ci xalal yi nit mënta dund sa alal ndax kat li ngay soxla alal la ko mën a def moo tax alal di xaalis léegi yi ci aju ay kayit yuñ juboo kayit yuñ juboo yooya nag bul ko xut mukk ci ak jubadi bul ko sàkku tamit ba mu lay bijjal nga jàkk jubóog say mbokk ak say xarit ak say àndandoor matu ko kayit yooyu ñu juboo gaawal nga profitoo def ci lu yàlla bëgg balaa caa gaaya ñàkk juboo kayit yi kat bu ñu ñaari junne la ñëpp a ci juboo rek bu fekk na juboo wuñ ci kat dootu nekkati ñaari junne kayitu ñaar téeméer ñëpp a ci juboo ne ñaar téeméer la kayitu euro baag muy maanaam 100 euro baag 500 euro baag ya ci aju buñ ci juboo wutoon léegi tey dootu ko nekk moo tax kon loo bëgg a def ci lu baax gaawal nga def ko ca balañ caa ñàkk juboo muy tolloo kayitu journaux yi te kon dootul xamati njariñ kon xalal am na solo yàlla kat boo gisee mu xaraamal lii yépp ma tuddal la mooy wattu xalal yi dong moo ko wax ki nga xam ne nag wattu tut loxom bi ba mu dem di sàcc xalal yu ñu tëj mu tijji wala ñi xew mu xewi wala ñu dugal mu génnee loxom booba mu defee ko jàpp nañ ne jabet na dafa feebar jabet nag bu nekk ci loxo te boo ko dogun mu yéeg booram médecin yëpp xereñe dañ lay wax nañu sowee jëmm ja ci dog loxo ba mbaa ñu dog tànk moo tax loxo bu sàccati rek sa loxo bi jabet na jabet boo xam ne ma nga yéeg buñ ko daggul rek mu monte te bu monte rek ray nga reyaale société bi moo tax alquran yi wala ne nañ dagg loxoy sàcckat yi ci wassaariqu wassaariqatu faqta'u aydiyahuma jazaa'an bima kasaba nakaalan min allahi wallahu azizun hakim yàlla nee na sàcc bu góor ak sàcc bu jigéen bu ngeen leen jàppee ñi sàcc su naa ñëw nag di wane ne lañ sàcc matru boo dinaar ñi sàccee ko ci fuñ tëjoon ñi tijji mbaa lu ñu xewoon ñi xewi mbaa luñ dugaloon ñu génne na ngeen dog seen loxo ndeyjoor ba ca tabaarakallaahu fi dend ak ténk li muy tikku njare li bu sàccaatee tabaarakallaahu ñi dagg loxob càmmooy ba noonu lañ koy defee ba ca tànk ya bu sàccaatee nag gannaaw loxo yi ak tànk ya xam naa gémmañ lay sàccee su boobaa nañ ko tëj dóor ko feeg ba muy tuubee di bàyyi ak càcc su ko defee tamit nag ku sàcc ñi dagg sa loxo lu fi yàgg la lislaam bi yàlla yoonu yonentu fa ko fee fekk yahood yi li ñuy bon bon nangu woon nañ ci seen diine ku sàcc ñi dagg sa loxo nasaraan yi rek li ñuy mën a bokkaale yàlla yëpp nangu woon nañ ku ca sàcc nañ dagg sa loxo moo waral boo demee ci tafsiru Qurtubi mu ne ki njëkk a àtte ak sàcc nañ ca dagg loxo mooy Waliid ibn Mughira bi lislaam ñëwee digal ne tamit ku sàcc nañ dagg loxoom yonentu bi ki njëkk a dagg loxoom ci ak sàcc góor la woon ci góor ñi mi ngi tuddoon Xiyaar ibnu Adi ibnu Nawfal ibnu Abdu Manaaf ki njëkk a sàcc ci jigéen ñi ba mu dagg loxoom Muratu la tuddoon bintu Sufyaan ibnu Abdul Asad kooka mi ngi bokk ci Bani Maxsum kon ci jamono yonent bi góor gu
ñu tuddee xiyaar sàcc na mu dagg loxo ba jigéen bu ñuy tuddee muratu sàcc na mu dagg loxo ba ñoom ñaar ñii ñoo njëkk a sàcc ci lislaam bañ teg leen ak jëfe jamono jii nag suñ doon àtte ne ku sàcc ñu dagg sa loxo waat naa ci yàlla ñi dese loxo dootul bëreet yi nit ñi ñoom daanaka ak sàcc dafa dem ba soppeeku plaisir muy nekk bànneex ci ñoom sàcc moomu nag ñi war a dagg loxo la muy tekki ci luxa daal muy asariqatu luxatan mooy rek aqdu shay'in xufiyatan jàpp dara ci nëbbu lépp loo xam ne ko yaa ngi nëbbu rek sàcc la moo xam li nga jàpp xalal la moo xam ne dul xalal ci la alquran jëlee ci lañ jëlee baat boobu ci alquran ne illa man istaraqa sab'a fa atba'ahu shihabun mubin kooku ma nga ca suratul hijri su ko defee kon nag aaya fukk ak juróom-ñett waaye li muy tekki nag ci sharia ak sàcc liñ koy àttee ci sharia mooy koo xamee na nii dafa sàcc dafa jëlaat li jàmbur ci fuñ tëjoon mu tijji mbaa ñi xeewoon mu xewi wala sax ñi dugaloon mu génnee lam sàcc mat nisaab muy rubon dinaar tolloo ñetti dërëmi yoon moom ma ko sàcc nekk ku mësoor ko xam xel suróot yooyu buñ ci dëppooyee lañ koy door tudd ak sàcc moo tax bala ñoo dagg sa loxo bi la ci ak sàcc juróom-ñaari sàrt ñooy dëppoo ñi door koo dagg déglu ko bi ci njëkk ci sàcc na nekk di mu kallaf nag buñ ko waxee mooy koo xam ne mësoor na te fekk xel ma yàquwut nga déggee ci ne buy ab xale moo sàcc dañ ko yar waaye kenn dagg loxo ba buy ab dof moo sàcc dañ ko yar waaye kenn dagg loxo ba ndax li yonent bi noonu rufi al qalamu an salaasin an naimi hatta yastayqasa am na riwaay bu indi an naimi hatta yastayqasa bii na dafa tëb rek dagal ke ne an naimi hatta yastayqasa wa sabiyi hatta yaxtarima wal majnun hatta yufiq ñaareel bi tamit bala ñoo dagg sa loxo bii ci juróom-ñaareelu sart yana fekk yow bi ngay sàcc nga sàcc ko ci sa coobare waaye su fekkee dañ laa forcé nga sàcc boo ko deful ñi rey mbaa ñu sonal la ba tax nga sàcc kenn dagg sa loxo ñetteel bi na fekk su ngay sàcc jaawale woo yaa ngi denc ci dépôt bi ma denc ci dépôt bi ma jaawale sama alal ak sa alal ba tax ma jël ko kenn dagg sama loxo waaye dépôt boo xam ne man xawma fa dara dem di fa dugg di génnee bagage ci jàmbur ba génnee ko ba pare loola mooy ak sàcc ku ko defee ñu dagg sa loxo bi na fekk tamit ki sàcc duwut sa yaay bu jëlee sa alal yow doom ji mbaa sa baay jël sa alal yow doom ji kenn dagg sa loxo boobu buy ci yeneen masaji bi nag doom bu jëlee alal doo baayam kenn du dagg loxoom waaye buy ci masaabu Malik bu jëlee alal doomam bu jëlee alal baayam mbaa alal doomam dañuy dagg loxo ba waaye bu fekkee bàyyi jël alal doomam kenn dagg loxo ba ndax li yonent bi waxoon saxaaba yi wane ko anta wa maaluka li abika su ko defee tamit nag Abu Hanifa yéegal na ca ne sa wàllu meen ak sa wàllu gaño ku la ca sàcc kenn dagg loxo ba sa bàjje na la sàcc jàppee ko muy sa baay sa tànta la sàcc jàppee ko muy sa yaay sa mbokk mu góor mbaa mu jigéen ngeen bokk ndey ak baay wala ngeen bokk ndey wala baay rek wala sa baay tax wala sa nijaay wala sa mbokk su boobaa yëpp ci masabu Abu Hanifa kenn du dagg sa loxo mais buñ ci Malik ñu dagg loxo ba Malik daal ki la mën a sàcc duñ dagg loxo ba mooy sa ndey mbaa muy sa baay te du sàcc seen xalal lañ jël ñoo la moom ba moomaale sa xalal ji moo tax benn saxaabi yu fa ñëw ci yonent bi ne ko war ngaa wax ci sama baay de munuma am dara lu ma xam mu jël ko yonent bi ne ko toppal fi de anta wa maaluka li abika yaag sa xalal yëpp sa bàyyi leen moom moo tax soo amee doom mu bañ laa defal mbaa mi ngi lay defal mais yaa ngi am soxla mu bàyyi fi peeram nag jaay ko faj sa soxla sariya topp la ci dara bu fi bàyyee ngooñ mi jaay ko sariya topp la ci dara bu fi bàyyee gëtt xaram gi wala béy wi jaay ko sariya topp la ci dara
yow doom ji waroo toog ba sa baay di soxla bay jël sa xalal nga koo war a defal bala laa laaj ndax yaa ngi nii bi nga juddoo mën a góo lu paa bi ma sa am yaa ko lekk ak mère bi kon bu mère bi demee ba mën a tut mbaa paa bi yow tamit goreel dañ la daan jox ngay lekk te doo leen laaj kon tamit yow bul toog bañ lay laaj nga doon leen jox xam na ñoo xam ne luñ la jur jur booy xaar ñu wax la seen soxla doo leen defal dara dignité giñ am ak personnalité giñ am seen ndoxu xar-xaram duñ ko tuural seen moromam gor moo xam kooko seen doom la moo xam kooko seen mbokk la duñ wax kenn soxla yaay xam ni kii soxla la rek nga mujj def ko kon bokk na ca sarta ya sa yaay bu jëlee sa alal kenn du dagg loxo ba sa baay bu jëlee sa alal kenn dagg loxo ba yow doom ji boo jëlee xalal ni sa baay mbaa sa alal yi yaay ci masabu Malik mu rëbb mu paas ñett dërëmi yoon paasuru moo dinaar dañuy dagg sa loxo bi soo moo dinaar nag boo ko doon gam-gam lee ci 10 000 francs ba 15 000 francs juumoo kon ku sàcc lu mat 10 000 jëm kaw dañoo war a dagg sa loxo bi ñii di sàcc ay millions nag ñii di sàcc ay milliards di këpp kees kon fu ñu jëm su ko defee moo tax ma wax na jamono jii ci koy yàqu nañ ba hegg ci ne koo embauché ti jox ko kees mbaa nga embauché ko jox ko liggéey bu mën a doon ab jàngalekat la ab bureaucrate la war nga embauché waat keneen koo xam ne dafay topp ci nopp yi ne ko liggéeyal jàngaleel bàyyil bul huy portable bàyyil sa nangam waaye man damay ragal boo ko embauché keneen ki tamit ku koy liggéeyaloo ñoom ñaar ñu fa toog di waxtaan teg attaaye ji la nga doon saafara du faju ñaari sol du fekk la ca ndax nit ñi bàyyeetuñu xel amaana moo amatut yëg ne yàlla nañ teg caméra am bi lii ñuy fayee ko te weer dee te liggéeyuñ ko dañ ko fay bala ñoo jégg bi siraat loolu la ñu bëri xamatut ci jàngalekat ba mën naa toog di jàngale ba ci kanam am ku ko xoo mu xuuy téléphone la jël ca 5 minutes jàpp ne 5 minutes rek la du dara fekk na nombre ba toll rek kenn ku ne xamel nga ko 5 minutes 50 élèves nga xam kenn ku ne boo ko xamelee 5 minutes kooku nga jël ko ci weer wi nga wàccee ko ci at mi da lay jox ay weer ñu fay la ko te jàngaleewu ko nga bëgg a dem di ko fayeeku ji koo toll tamit xaq jooju bu la toppee doo xam foo jëm moo tax fii ñu bëri mën nañ jaamu yàlla waaye li ñu xamee nit ñi ci xaq buñ ko xamee buñ ko fayee waat naa ci yàlla duñ ko seetaan te loolu nag jar naa bàyyi xel ba ca tegu tamit li ngay sàcc na fekk bu mu nekk luñ xaraamal ku sàcc xalal juñ xaraamal kenn du dagg sa loxo marchandise bu ñu xaraamal yaa sàcc sàngara kenn dagg sa loxo wala nga sàcc mbaam koo kenn dagg sa loxo ma ndax li julli warul koo moom sax dañ koy sàcc ci moom kon lépp loo xam ne julli warul koo moom ku ko sàcc kenn dagg sa loxo waaw juróomeel ba li nga sàcc na mat rubu dinaar muy nisaab na mat ñetti dërëmi yoon soo ko doon gam-gam li daal 2 junne jëm kaw rek ku ko sàcc rek war nga dagg sa loxo ndax yonent wax ne laa tuqta'u yaddu saariqi illa fi rubu dinaarin fa saa'idan hadis la an beneen riwaaya ba ne tuqta'u li yaddu fi rubu dinaarin fa saa'idan ko loolu Buxaari yu moo ko andi ku sàcc lu mat rubu dinaar jëm kaw ci da nga door a dagg sa loxo bi bu ko xeesee kenn lu dagg sa loxo bi kon nag sàcc ngoog juróoma ngoog yoo xam ne limal naa la ko juróom benneel ba nag mooy li nga sàcc nga fekk fuñ ko tëj buñ tëjoon nga tijji mbaa ñi takk nga tekki wala ñu dugal nga génnee waaye bu ñu weeroon tàndarma gi ci biti kenn gardiwut ko nga sàcc sax kenn dagg sa loxo bi ndax loolu duhut lu ñoŋew lu ñoŋeel lañ wax ko sàcc waaye luñ tëju kay loo xam ne da ko bàyyi ci biti loola kay borom moo ko maye rek su boobaa ala kulli haal kenn du dagg loxom su ko defee timit nag juróom-ñaareel ba na fekk yow mii bi ngay sàcc ba dañ ma dagg sa loxo bi le na fekk loruwoo de waaye boo loruwoon xiif bi di la bëgg a rey nga fekk fi lii rek moo fi sës xal li jàmbur la boo ko lekkut dee waxuma nga jël ca di yóbbu de boo xenoo dañ dagg sa loxo bi da nga xenu bu matee rubu dinaar gaa yi nag lekkatuñu mais dañuy xenu nga ñëw ca alal ja lekk ca ba suur bu dee ab toolam mango la nga lekk ca wala loolu sax ma tudd rubu dinaar kenn du ko dagg sa loxo dañ lay yar rek bu dee tàndarma la nga lekk ca ba suur wala tey kat waajee fi ñëw jël ceeb bi xamoo loo lekk nga jël ca togg ca mën a lekk wala yàpp wi
mu tëj ko nga tijji ko da nga xiif boo ko deful da ngay dee wala da nga loru loola kon ku xiif kenn du ko togg ku xiif daal ci lu mu lekk rek kenn du ca dagg loxoom ba waaye nag bi dañ ko wax ne ko nag lii nga faat ci lekk ko da nga ko yëkkati nga fay ko waa ji ñoo fekk restaurant ba teg ci neen lu togg ba pare di baaral noonu di xaar mu sedd nga xiif ba amoo loo lekk tibb ca lekk ba suur waaye xameen nga borom restaurant ba 750 wala 1000 francs la muy jaayee bool ba rek mu nekk loos bor bu tegu ci sa loos waaye kenn du dagg sa loxo bi moo taxoon Omar ibn Khattab jëwriñam daan yoon ngi nekk ay gouverneur dafa leen wax ne leen su ngeen bëggee ñi dagg loxoy sàcc yi na fekk ngeen wutal population bi liggéey ndaw yi waaye su fekkee nag yéen a yore réew mi te wutalu leen ndaw yi liggéey yéen gouverneur yi ma teg ci àll bi su ko defee ba ñooñu xiif amul lu ñu lekk ñu sàcc lekk su ngeen ñëwee yéen ñii daay dagg seen loxo waaye du ma dagg loxo kenn te ñooña noona moo tax Omar ibn Khattab dafa am ko mas a sàcc ak gëlëm fekk xiif rek a waral mbooloo lañu xam sax di ñu sàcc gëlëm nga dem rek fekk gëlëm nga xaafit moo ko moom dañ ko sàccee nag dem rendi ko lekk ca ba suur ñu wax ko Omar ibn Khattab Omar digal Kasiiru maanaam ku ñu tuddee Kasiiru ibnu Salti ne ko na dagg seen loxo ya mu jigi Omar xoolu xaafit ne ko waaw yow dafa mel ni yaa leen xiifal yow mii yaa leen xiifal moo tax ñu def lii wallahi su fekkee yaa leen xiifal danaa la fayeku fay bu tiis a tiis mu woo borom gëléem nga mus nii la tuddoon ne ko waaw yow nag sa gëléem gii loo koy jaayee mu ne ko maa ngi koy jaayee fay nañ ma ci 4 téeméeri dërëm ma bañ mu woo gouverneur ba ne ko nag fay ko 7 téeméeri dërëm remplacé ko yow mii soo wutaloon gaa yi liggéey ba duñ xiif kon duñ fi nekk di sàcc waaye yaa leen sàccaloo kon nag koo xam ne nga xiif xamoo loo lekk li sës fi rek nga sàcc loo lekk xem ca kenn lu dagg sa loxo dëgg nag dañ laa war a dimbale ba doo xiif ndax loolu moo war a nekk sàcc nag lañ wax waaye lu mel ni fëkk ak lu mel ni xor ak yu mel noona ku ko def nag ci fuqaawu maaliki yu na yi dañ ne kenn lu dagg sa loxo bi waaye nag Abu Hanifa imaam Ahmad ibnu Hanbal ñoom ak ba ci Saafi yu Hanafi yu na yi ñoom dañoo wax ne dañuy dagg sa loxo bi ci koo xam ne ngaa tafu wala nga fëkk daan jël wala nga xorat yu mel noonu su ko defee yëpp jar na bàyyi xel koo xam ne dañ laa xabal ak xabbu nag nga lanca wala nga weddi ko xam na ñu ne dañuy dagg sa loxo bi ndax kat amoon na genn jigéen gu bokk ci Bani Maxsum dafa daan xabbu takkaay jàmbur yi rek di ca lang boo xamee xew rek xabbu takkaay suñ ko xabalee rek mu nationalité ko ba borom takkaay yi ñëw kalaame ko yonantu bi ne dañuy dagg loxoom ba mbokkam ya dem ne ku yonantu gën a bëgg ci famille bi ñu ne Usaamatu ñu dem fa di ñaan intervention Usaamatu ñëw ci yonantu bi di ko ñaan intervention yonantu bi ne ko Usaamatu yaa ñeme lu yàlla xatte ba pare nga dañoo war a dagg loxo borom nga def ju ma ñaan intervention xanaa xamoo ne xeeja leen jiite woon leen xalagoon ku néew doole bu sàccee ne nag ganaar ñi dagg loxoom ku am doole bu sàccee ay milliards tabaarakallaahu tafu ci yow bokk ak yow dara du ko ca fekk loolu mooy li xew rek mooy tax dara beesu moo tax mu ne ko innama halaka man kaana qablukum bi annahu ida sariqa fihimu sharifu tarakuhu wa ida sariqa fihimu daifu qatauhu walladi nafsi bi yadihi law kaanat fatimatu bintu muhammad la qataatu yadaha yonent bi mu ci dagg nag loxo Maxsumiyatu ba te ab diryanke la woon kon nag gis nga luwaa balaa mën a wér dafay tegu ci ki ko tëral ba pare door a tegu ci ñañ ko tëral waaye luwaa boo xam ne soo ko tëralee bu jëmee ci sa kaw teggi la bu jëmee ci ko ànd ak yow teggi la bu jëmee ci képp ku la bëgg teggi la loola du luwaa ab lislaam moo tax yonentu bii dafa ne woon sama doom di Fatima bu sàccoon ma dagg loxoom ba waxuma la keneen ci la mujj na dog loxo Fatimatu al-Maxsumiya ñi nga xamante ni dañoo texee di bon ba fekk nit ñuy suul ñuy sulli seen sàngaaya di ko sàcc ndax ñooñu dañ dagg seen loxo ya boroom xam-xam yi
dañ caa wutee ñuy sulli niiw yi jël sàngaay ya xaw ma nag liggéeyam sëriñ ak lañ cay defar yu kenn xamul. dañuy wax ne duñ dagg loxo ba ndax néew bi dañuy dagg loxo mooy nga jël xalal li kuñ moom xalal joo xam ne dañ koo moom mais ki xas dee kay moomatul dara ñooñu ñu jàpp ne kon moomatul dara moo tax ñu ne kon ku sàngi sàngaay la duñ dagg sa loxo waaye dañ la yar def nga lu pon lu ñaaw bu neexee xaas yi mu xool tëj lañ ñaari xati kaso caw la juróom benn fukki yar xam ne lu ñaaw nga def ñu ne kay ndax nag ki xas dee daal moom sàngaay ga ak ñi nga xam ne ñooy moom néew ba ñoo ko gasal pax mu nekk xirsu mu mel ni kon magasin la kon nag ku ko ca génnee mbaa nga génnee luñ ca dugaloon ala kulli haal dañuy war a dagg sa loxo bi nag loolu nag wax dëgg yàlla jaadu na ca xale yi nga xam ne tamit dañ leen di fëkk daana xam ci jamonoy arab yi fekk doomi jàmbur rek fëkk ko daw dem jaayi ko marchandise ndax ñooñu dañ dagg seen loxo yi Maalik di dafa ne ku sàcc doomi jàmbur di ko jaayi buñ la jàppee dañoo war a dagg sa loxo bi loolu lañ gëm moo taxoon ci jamono yi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam Aysa moo génnee hadis bi amoon na génn góor bu daan sàcc ay xale di leen jaay ci yeneen i suuf waaye yonent bi dafa digle ne nañ dagg loxoom ba kon nag loolu daal moo ca gën a jaadu ne nañ dagg loxo ba su ko defee nag xale yi nga xam ne dañoo nekk ay xale gi takkaleen ay takkaay ñu nekk ñu ndaw wala ñu sol yére yu foor di ñaani ndéwénal mbaa ñu génn nga sàcc seen yére mbaa nga tekki takkaay la ndax dañ dagg sa loxo bi kay Maalik nee na duñ dagg sa loxo bi lu dul ñi ànd ak kuy wattu xale yooye bu ñu ànd nag mag mu leen di wattu nag nga ñëw nag sàcc takkaay la kon mag ma dafa mujj soppeeku magasin bu ko wër waaye su fekkee xale ba rek a ànd nag nga sàcc xaalis dañ ko jox wala nga dagg takkaayam la Maalik nee na kenn du dagg sa loxo bi waaye Abu Yusuf ci fuqaha wa Hanafi ne la bokk dafa ne takkaay la bu matee nisaab pour bon dinaar dañoo war a dagg sa loxo bi kon nag sàcc ngoo ak lii waral dagg loxo bala ñoo dagg sa loxo bii nag na fekk yow nga saxal ne maa sàcc loola leer na wala ñaari góor ñoo xam ne jullit lañ gor nañ maandu nañ ñoo seede càcc ga dañ dagg sa loxo bi wax jooja moo gën a wér su ko defee nag kon li nga sàcc tamit su fekkee fekk nañ ko ci sa loxo bi dañ dagg sa loxo bi pare nangu sàcc ga suñ ko ca fekkoon Maalik nee na su fekkee ku xoomal nga dañ dagg sa loxo bi pare topp la ko su fekkee ku ñàkk nga dañuy dagg sa loxo bi waaye kenn du la toppati dara ca wàllu woowa kon nag sàcc ngoog su fekkoon ne ku ko def ci ji jamono ñi dagg sa loxo bi ñay dese loxo dootul bëreeti kon nañ ci bàyyi xel xatte yi ma tuddal la mooy pen bi lislaam teg ci kuy sàcc xalali jàmbur yi nit ñi nag léegi ci jamono ñu ngi sàcc gétt ak nag ni àll bi leeree te du feeñ ñii sàcc fas ak sareet ba ni àll bi leeree te du feeñ kon nag loola ku ne xam ne ne kon sàcc yaa ngi ci suñ biir ki nekk ci sa biir bokk ak yow benn bool reera ndoor ak yow ndékkee ndoor ak yow aña ndoor ak yow soo réer lee mu lay seetali boo ti soo lee mu ne nga ne nga sant yàlla mu ne yarhamukallah kooka bu la sàccee du feeñ ndax xam na sa lépp kon nag bari na tey ay gor yuy mool yuy jaay seen moromam gor gis kii ne am na xaalis nga signalé ko jaay ko fuñ mën a jaar ba jël alalam suñ paree ñu seet la ca commission dëgg loola mbon mënu koo paase yow mi ko nangu jënd ko ak yow mi ko jaay yépp kenn gënu leen a bon moo tax mbon gi nekk ci ji jamono bu ñu yàlla rusoowutoon yonantu bi da ngay toog rek gis ku nit ku taxaw rek di lakk ku taxaw rek commencé takk waaye loola mi ngi xam da nga gis kuy dem bay sukuraat ni sotti leen man ndox sama yaram waa ngi lakk da nga gis kuy dem bay sukuraat di daanu di wéq ba mel ni nag wu rëcc yooyu yëpp mandargaam texe xat yi lay doon am koo xam ne buy sukuraat sax doo ko yëg boo nekkoon ak moom ci lal bi doo ko yëg dee bu sedd lay am loolu yàlla na yàlla defal ñu ko nit ñi suñ juddu bi humpee yàlla nañu ko suñ dee humpee taxawaay bis penc ci humpee ñu ko njéggim siraat humpee ñu ko
lëndëm ak bàmmee baag wéetaay ba umpee ñu ko ñaaw téer yépp yàlla soppi ko ay rafet ñu bokk ci ñi nga xam ne ulaayka yubaddilu laahu sayyi'aatihim xasanaat yàlla ñu yàlla boole ki ñoona boole ñu innal xasanaat yudhibna sayyi'aat boole ñu ci ñooña ko dafa boole ñu ci maanaam alladina yastami'una al-qawla fa yattabi'una ahsanahu yàlla nañu ci yàlla boole defal ñu tawfiq ak taysir wassalaamu aleykum wa rahmatullahi